ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di balu ñëpp ak di leen bal ak di ñaanal ñëpp jamm di ko sakku ci yeen di ñaanal ñi nga xam ñi ngi tedd ci lal hôpital yi yalla nañu fa suñu borom bi jëlé ñi nga xam ñi ci prison yi yalla nañu fa suñu borom bi jëlé ci barke alcorane karim fa barke sayidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ba duwa la ziaré buñ ko déggé ñu faram fanké lan ko rek moy ziar cheikh afan bakari dramé ki nga xam ni moy domam di général ibrahima ba duwa dramé di ko def fi chaque année ren ñi ngi tollu ci 7e édition ñu digon len nak li nga xamni moy doxondu dem ci cœur maréne à parrain tay ñi ngi sét ci suñu ben parrain bi nga xamni moy lamine samaté mom nañu sét ci tay ma sha Allah ñu di xol ni lamine na ñu famille lamine ak lamine ni ñu wajé li nga xamni moy bëss bi li nga xam nañ ko doon xaar ay fan ay wër légui fu mu toll ni ñu né ay jours aussi dess kon dañu doxantu nank ñew sét ci len ñu xol ni ñu wajalé bëss bi lamine top len ma rek ñu dem sétan ñu xol wa kër lamine ak lamine ci jëm bopom ni ñu wajalé bëss bi rahmatullah papa ñu ngi leen ñu di la ziar di la jox sa wacc way wa alaykum salaam wa rahmatullah leen fay bu baax papa ñu ngi jëm ci journée bi nga xamni ñu ngi parrainé ki nga xamni moy sa dom di lamine samaté ban yeg yeg nga am ci lolu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه أنا أبو نيسان دي سنبرم سبحانه وتعالى جلكي ينتبه صلى الله عليه وسلم دنيا نيب دي لرسان دي لنقرم دنيا نيوا بادوا تيوي لتلبي جم كلام بباخ yalla yalla barkel liguey bi yalla yalla sam sam njabot yeb sambal ji liguey bi baax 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 kontan na ci lol ci sen tiway bi kontan na trop mag len sadd bu baax suñu dom bi lamine bi nga xamne moy andak magam moy suñu dom benay ñom ñaar yeb suñu dom lañ moy borom badwa ci moy ibrahima badwa drame ñom sen andando lol moy mbok ñaar nit buñu bokké dara bok famille wala bokandé ak bay ñu nek ben ki borom bu amé dara kene ki jappalé ko lol mom lol la yalla bëgg té ñom ñaar yëp lol lay def Badoua TV contane na trop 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 lamine sama doom bi ñu tok ni nit la bo xamné amul ben problème dafa bu ko mbokay tam dafa bu ko moromam dafa bu ko xaritam dafa bu ko njabotam dafa bu wajuram ñu ñu nga xamni ñu wajuram mu ngi leen dafa ñu fonga bu baax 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 ñu jappu suñu ñaar lo ñu koy sant bu baax diko gërem yalla yalla barkel liggey bi barkel njaboti ak nga ak soxnam ak xalé yeb ki da rasulullah sallallahu alaihi wasallam waakay papa ñu ngi lay jaajeufal bu baax ma sha Allah kaddu yi leralali amna solo di la ñaanal yalla yow it guddu fanax wër ak wërle ci barke alcorane karim ba barke sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam yalla bu ñu seddelé dara ci sa ginnaw ci dara jeen nabi mustafa mbokk yi li nañ lay indi lon ñu motax ñu né baax rek am solo ma sha Allah de ngeen témoignage yi nga xamni suñu papa ji def nako ci ki nga xamni moy doom di lamine momit ñu ngi koy ñaanal yalla yalla gën ko jappalé gën ko dimbalé ci dara jeen nabi mustafa barke alcorane karim barke sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam rabbi tay ñu doxantu nank ñew set ci ki nga xamni moy suñu parrain bi moy lamine samaté mom nañu set ci tay ñi ngi ni to wax ki nga xamni moy yaayam bu yaay boy ñu ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wacc way ma ngi leen fay di leen sant la gëra di leen gëram di la wax seen wacc way ma sha Allah alhamdulillah wa kay mbokk yi comme nuñu leen ko waxe rek ñi ngi jakkalo ki nga xamni moy yaay suñu parrain bi ma sha Allah yaay boy nga nekk ci kilifa ci ki nga xamni moy général ibrahima badoua dramé dégg nañ sax ni ginnaw bu mu ñëwé fi ci dakar yaam yow la ko dénk nga nekk sœur yaayam tay lan nga ñu mëna wax ci sa doom bobu di général ibrahima badoua ñaka dag olof la way bu dul lool dina ki sa wara wa ki lool lool ibrahima dramé sama mag lañ ko mayé mo séti papa ibrahima yalla def na ne awma amul fofu doom yaayam joba jingale yekete ko joko ibrahima nek fa ba yalla jele yaayam bobu way bala mu koy jox jël munema rak man ko naam mané burama ibrahima ni ni
man maangi tedd ci kawlal bi di febar xamna ne yalla daf may jël man ko det bu wax lool mune ma way denk na la ibrahima aduna ji bi allah kar man ko denkan mom man ko defa fort way alhamdulillah rabbil alamin ginaaw denk bobu ibrahima man la tey yaaj do mam bu muy wax khadija yaayam bobu len ko tuddo waye bamu gañé khadija nek fofu bamuy yag muné ko yow ya nga wax sama tourando de ta gisuma sama tourando rek rongo ni ibrahima wad mu xalaati xamul luma koy wax muné ko sa tourando bañ fi ci monument bi muy kete xal bi ño indi ba fi muné ko ki moy sa tourando buñ ko joy belle je rek kima de ah barkima joy ma doomu ibrahima de ma teye ko me yaayam da raw ko sax wa kay comme ni ngi len ko waxe rek ñi ngi jakkalo ki nga xamni moy yaayi ki yaayi general ibrahima badoua drame tay ñu jël ben ciir bi nga xamni general jël ko jox ko ki nga xamni moy fréram di lamine bi ngeen déggé ni jox nako parrain bi ban yeg ngeen am ci lolu contane ki lol lol bettuma xamone naane lol defay am parce que ibrahima ak lamine ño bokkon da ak baye bu yëkëté joko lam terrain parrainage moko mom daf ko wara jox contane na ci lool waaw ñu bëggoon xam nak duñu jéxal waxtaan bi té laaju ñu leen nak la ko mbokk lamine di préparer ginnaw jotna ay fanaxides li ñu do xaar ay wër fi mu toll ni ay fanaxides ñu bëggoon xam préparation bi fo lañ ci tollu ah ñu ci dé jabaram baangi ni ana bu pare mom mo len di leral ci lol man dal inshallah lol mom man juruna len dal juruna len lol la ibrahima yok lamine yena bokku nek bay bo so lamine soko baye saraka ngoy baye man lamine bu ibrahima soko baye samak nga koy baye kon na alhamdulillah ci lol mom santina ci yalla yeg nañ yegante nañ wa kay yay bo ñu bay la rek nga wote lancer message wote mbokk ya am di jamm yi alhamdullilah ma ngi nuy sama mbokk yi ak sama dekkandore ak sa anda ya jamm yi ma wo sama borom ker wi muy malki sama te ak sama mak adama da fe ak mbokk ñepp way tolo kulim giim nuy na ñepp sante na ñepp dañuy dugg bismillahir rahmanir rahim yalla mi jéxal ko alhamdullilah rabbil alamin lol moy sama wax yaay boy cadeau yi rafet na machallah legui nañ lay bay rek nga li nga jotta wax ni ci olof ñu bay la rek nga faram fanté ko ci li nga xamni moy mandeng inshallah assalamu alaykum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yo nga ala tentu nga ki la jey alhamdullilah nga ala tentu ibrahima drama na la ana wulula bu ibrahima ala ala taro dakar yani mbi tema fem man kumpa kabir ibrahima wulu ta foka pare ibrahima ngo to ma wal futu ta fama ay amandi ngo soto je abama na ta bulu dika ayadi ngo to ma ni ne burama o fanan to burama ta akaye ko yidi ngo fele bar kabira adi alhamdulillah mamal man sila kula je mamal kula je burama muta ko abama abama ay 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 abama ya di menna awla ka abama ta yow wonam biite ma fo abbu abidje fo ala yake pa biyo min jio do yaata butu inata janjan ba ma ngi tata futun dara bar han wo nyaawnya ala ala ku ma kumpa aya bayinde fan dara aya taraji o fana kontanta ba ci ay mol be ki la koy ni mundi wonat na ma fo me ma wulu mom kaalo wol be yam ta kuma tele ya wulu yo mbijang mbije fo ala yake o sa sata tabiro sa sata wana tana karafama akonya ko ko ibrahima fele ala ku kanay kumpa nga karafema kanto ibrahima ndi wonte birado man dina ya dinna akonya ko ko ala ku kana filima han ibrahima mbule tan wayte bule ibrahima non nka alhamdulillah nka bar kar fo ko ya tare ka fo ko ya tare akonya ko ha hantal ya kar fema kanto me lamento asakente wulla ma mi rafana kon se wulla nka e kana wofo yo wo karafo ani bi mbo silo la kan ibrahima yon kuliyala ay mbunya ay yon xorom ay lon na place assalamu alaykum rahmatullah di grande sœur ci ki nga xamni moy general ibrahima badoua drame maman ñu lay nuyu di la ziar di la jox sa waccu way assalamu alaykum.
السلام عليكم لين دي فاي لين جوخ سين واتيو اي نيت ناغ لين دي فاي دي لين زيار بو باخ wa kay mbokk yi comme nuñ leen ko waxé rek ñu ñoo sét suñu maman bi ma sha Allah di grande sœur ci ki nga xamné mo suñu papa suñu khalife di général Ibrahima Badoa Dramé defon nay ay micro territoire yi nga xamné def nañ ko ci quartier bi dekkundo yi sédel ko lu baax mais ñu né bo déggé diw baaxna ñu laaj la ndax mbokk ya ko wax tay ñi ngi ni jakarlo ki nga xamné moy grande sœuram ñu laaj ko kan moy général Ibrahima Badoa Dramé akhna ma dund yah yeen السلام عليكم ماما نان لين دي نيو دي لين فاي بو ما لاجي سي جنرال بادوا درامي دنا سي سوارا واخ ابراهيم موي كان سما فرير لا ньо بوك سونو باي سما فرير لا سما خريط لا سما كومبليكس لا ليغا ما لاج نا سوار نا سي نده كو باخ لا كو مانا داجالي مبوك كو بغ مبوك ku bëgg mbokk nga non ku bëgg mbokk ku bëgg ciosanam ku mëna dajalé mbokk ku mëna top tamit mbokk ko xamné ciosanam Dakar taxul mu faté ciosanam wa ku bëgg diiné tamit ku bëgg tamit top diiné bayam ak ku bëgg alquran ku bëgg top tamit ci tanku bayam chaque année mi ngi def li nga xamné moy ziar bi nga xamné mi ngi koy def rek nga xamné moy papam ziar bobu noko gissé ziar bi liñ ko gissé lu dul contane ak di ci bet ak diko ci encourager diko ci encourager ndax waxon na la ko fi dila ko fi waxat Ibrahima bu deful ziar bu defé ziar war nako bu ko deful war nako ndax ñun ay nitu alcorane lañu ci lañu juddu mom ci bir alcorane la juddu ci la gimmi ci lool lay dox ci lool lay wax kon nak tay ji buy defal papam ziar day top tank papam rek wa day tok tank papam rek ndax bu ko defé war nako bu ko deful war nako bu wacce kamil war nako bu wacce wul kamil war nako wa ñun lolu moy sunu xet dal ñun lolu lañuy dund mo ñuy dundal alquran lañuy dundal machallah ñu gis ni mu ngi tan ki nga xamne moy doom suñu mam bobu di tata soso ki nga xamne moy fréram mu ne deg nañ ci ay waxam tag na ki nga xamne moy lamine ni fréram la fréram bu baax machallah tay bi nga déggé ni tan nak yow ko nga xamné moy lamine bobu ban yeggé nga am lamine mom buma déggé ni mom la ke mom la tag damay contane ndax lamine waaw lamine de sunu frère la lamine ño bokk yaay ndax lamine yaayam mo ñëk baax lamine yaayam mo ñu bot lamine yaayam mo fatte wul demb ba tette ci ay domam nampal ci ay domam ba tay ji ñun buñ né axam rek lamine ñew na taxaw ki nako ku bax ku yaru ku bëgg mbokk ku mëna topato ay mbokam ko xamni soxla ay mbokam moko gëna soxla am mom waaw lamine bu sa soxla taxawé soxla am taxaw mu bayyi soxla am ñew fajj sa soxla yow wala ku bëgg mbokk ku bëgg yaayam nit ku bëgg yaama bëgg jabot sama wa kër yépp genn wal yi fa lañuy añé waye kèn du né un billahi wa kay mama fatou léralé amna solo ma sha Allah yow dañ lay ñaané yalla gudd fan ñu bay la rek nga woté ñogi woté suñu bis bi le 10 décembre insha Allah en face Yancet Tiandou Ibrahima diko woté ak mu nekk di ñaan yal nañ ko yag diko woté ñoo ngi ci wo mbokk julit yépp nak bayyi wuñu kenn mbépp képp kuy julit laal ñoo ngi lay wo ci sunu bis bobu inshallah bu ci yalla andé di ñaan yalla nak ñu fekké ka tatal ko di ñaan nak ñu fekké ka at yu bëré ta di katal yalla duñ ci muccal wa kay mbokk ñu amon mbik tax contenté ñewon sét ci suñu maman di maman fatou momit ñu ngi koy ñaanal yalla gudd fa nax wër ak wër lé ci barké alcorane karim barké sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam comme num leen ko waxé bu ñu né diw baxna ndax mbokk ya ko wax té fu mu toll ni li ngeen fi jottu dégg dal na xel machallah ñu koy ñaanal ki nga xamni moy suñu papa suñu khalife di général ibrahima badoa dramé fu mu tek tankam fofu la yalla nako yalla moy gudd fan ak wër ak wër lé ci barké alcorane karim ak barké sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam mbébét bi nga xamni mom lay défaral at bu jot diko défaral papam ñu koy ñaanal tank kanam rek la jëm la am
amu tank ginnaw kon ñu ngi koy ñaanal lepp li nga xamne bëgg na ko ci yalla nako ko suñu borom bi defara ci daraje nabi mustafa barke alquran karim barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kay mbokk yi comme niñ leen ko waxe rek nañu doxantu nank ñew sét ci ki nga xamni moy parrain bi ma sha Allah lamine tay nga nek ak suñ ki nga xamni frère ci ki nga xamni moy général ibrahima badoa drame mo wax nak lu bari ci yow ma sha Allah def ay témoignage yu rafet ci yow suñu togué diko lim sax duñ fi joggé donc est-ce que mën nga ñu expliquer touti sa digënta ki nga xamni moy général ibrahima badoa ginaaw biñ sante yalla dëgg ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam sant suñu yu way jur donc di la ñaanal aussi yalla bayal ñu ci kanam ak kanam allahumma amin di ñaanal sama wajur bu goor ci ñu tedd yalla nako yalla amin ya rabb yalla su sa ci kaw di nuyu mbokk yëpp tous les ressorts centre kaw dar salam ñi nga xamne ñu fi ci dakar donc du leral nuyo ñëpp goor ci jël mag ndaw suñu yaay yi suñu papa yi suñu mag ñi ak suñu rakki suñu nijaay yi danaka buñu limé rek dañuy do waye bayu ñu kenn cëpp ko xamné fataw dar salam nga baye ko nek ci ci dakar wala nga judd fi nga ciosanu pa kaw dar salam e ñu ngi leen di nuyu ku nek suñu nek ci dakar ko donc suñu suma digant ak sama grand frère donc lolou du tey dafa yagg mo bokku yaay donc fami rek wa depuis enfance mo ñu yaa donc ñu demé ba tay ba ñëk ci di dimension bi di ziaré di ziaré ko xamné suñu way jotta da ko ziaré chaque année li mo 5e édition je pense ci Dakar donc diko ñaan aussi yalla nañu ñuko yag diko def amin ya rabbi diko yag diko def fekke ko ci jamm tam donc sama digant ak ibrahima mbokk la sama mag la ñoo bokk yaa tay lan nga ñu mëna wax ci yow ku nga xamni moy général nak la général di dundé ak yeen wa comme ni mbokk di dundé rek comme entre grand frère ak petit frère taxawayam ci man dafa yagg donc suñu relation suñu diganté ciofel mo ci nek wa ciofel mo ci nek de vraiment lool dafa yagg depuis temps boy la musul mer musuma ko gis fu mané wala ma def lo xamné méré na ma ci waaw donc ciofel dal mo nek suñu digënté ak respect bu bari am considération bo xamné ci rakam yi considération bu amul fu mu yëm dal donc mom taxawayam ci man lolu suma fi togon da koy xamna dama fi jogé quoi donc yag na ma taxaw ci guddi ci beccëk luñu xam ak luñu xamul yépp biir activité yépp mu ngi taxaw comme taxaw grand frère taxaw mbokk machallah lamine ñu ñew ci nga xamni moy général ibrahima badoa drame ziar bi nga xamni mu ngi koy def chaque année fi ci dakar ren mi ngi tombé 10 décembre 2022 en face collège yassine kandou ñu jox la ci ciir bi nga xamni ciir bu mag machallah ñu parrainé la tay lan nga bi nga yeggé mbekté bi ban yeggé nga am exactement donc sante yalla bu baakha baax dafa nek lo xamné mbekté bu reey la ci man sentiment bo xamné fi ma fekkon sax dama taxawat ni santat suñu borom ko ñun suñu jëm ak suñu daraja matuko donc ñun danaka on est très petit pour que ñu jël événement bu melni ziara terme ba doit drame diko parrainer mais dañ ko jël aussi avec philosophie donc ak ñu ko waté sax donc
bimu yag def la rew si bimu yag taxaw la diko def chaque année chaque édition bimu ba 7ème édition donc tous les éditions ñi nga xamné passé nañu ñun fi lañu fekkon donc diko yag taxaw donc tay bu nga né bo bok ci para yi dafa nek lu extraordinaire ci man luma def la li nga xamné deg na ci aussi contane ak trop man ak samay mbokk ak samay xarit kep ko koy yek contane na ci machallah lamine ñi ngi doon ni doon tok naan wéra dess né ñaari wér ñi ñëw ñoy wér légui ay fanasi dess ñu bëggoon xam fo tollu ci préparation bi yow ak say famille ak sa soxna par ngeen tollu ci waccay bi waaw comme d'habitude comme c'est pas la première fois donc ñu ñaan yalla yalla yobbu ñu ci jour bi ci jamm ak salam ñu koy wacc ñu koy wacc bu gëna ma nek journée bo xamné lu extraordinaire lay doon lu spécial ci journée donc am nañ yéné mu nek lu réussite am nañu yéme mu am différence sax ak gi fi passé won yalla nako yalla mo tagal allahumma amin suñu yéme ci journée bi reyna lol ñu koy wajjal tamit wajjal bu reuy inshallah wa kay lamine ñu bala rek nga woté mbokk yi xarit yi am di jamm yi donc woté bi ma ngi woté la umma islamique kep ko xamné mu ngi bokk ci umma bi wone ñu rawati na suñu mbokk yi wone ñep ak aw dar sila na ak casamance en tout temps kep ko xamne sa tank mu na la fay mu na yegg si nga ñew ci jamm c'est pour l'islam pour ñep la donc ma ngi wo aussi la communauté de grand yof tay wa grand yof la commune de grand yof man fala bok fala ligue donc di sante bu baax le maire de la commune de Grand Yoff Tamo Diop di sante aussi les chefs de service di sante conseil municipal bi yep personnel bi sama collègue yi fa nek yep mang leen di nuyu di len sante vraiment mi grave comme sama keur dal am wax ben xaarmu yalla donc ñu fa nek yep jamal salam lañu sék té ko diko ñaanal ñep ci sapp ñep ci jamm ñi ngi nek dal nako yalla wayal diko rawal bo amin yalla bo kéro ñu fay duggé di nek ci lañu amin waaw donc wonam ñep grand yo xarit yi mbokk yi fi nek andan doy and jamm yi kep ku ko yegg rek le 10 décembre inshallah en face à Saint-Andon et wonañ la ci ku jot message bi rek muy sa wote wa kay mbokk yi ñu amone mbékté ak contenté ñoon sét ci suñu parrain bi momit ñu ngi koy sant diko gërëm diko ñaanal yalla gudd fa nax wër mbébét bi nga xamni amna ko ci journée bi yalla nako fa suñu borom bi défaral ci barké alcorane karim ak barké sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ki nga xamni moy général ibrahima badoua daramé momit ñu ngi koy sant bu baax diko jaajeufal diko ñaanal yalla momit gudd fa nax wër ak wër lé ci daraje nabi mustafa barké alcorane karim barké sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ma ngi sant sama yaay diko gërëm di ñaanal sama waajo bu goor yalla suuf oef ci kom di sant sama cameraman ñu ngi leen di jox dig dajé ci benen numéro ci Badoua TV.